ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشرف الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. bismillah, nu fas yéene dimbandikoo yàlla saa borom subhanahu wa taala ak seen borom yi nit di borom lépp xaalixu kulli shay'in ngeen dellu siwaat ci laaj yi mbokk yi rotal ñu ci jéem a laabirante di dimbandikoo sunu borom subhanahu wa taala tey sukkandikoo ci mazhabu imam Malik ci li ëpp ci àtta yi, waaye di bàyyi xel nag li wér ci waxi waroom xam-xam yi. bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj na dafa am benn patron boo xam ne dafa génn àdduna muy laaj ndax mën naa dajale yenn mbokki jullit yi ñu dajaloo ci lu mel na jàkka ñaanal ko, jàngal ko alxuraan, yéene ko yool bi, su ko defee jël ci alalam defar ci ay yu ñuy xéewloo yu ñuy lekk ka naan ngir xëy na seral xolu ña doon jàng. waaw loolu insha allah lu baax la. li mu wax nag ci alalam damaa xamul ci alali kan la bëgg a wax. bu fekkee moom mi laaj mooy jël alali boppam loola alhamdulillah, loola tawfiix la. donte ñaanal nit mënees na koo def ci lu dul di la joloo ci anam boobu, ku nekk mën ngaa toog fi ngay toog ñaanal ko. waaye bu ñu dajaloo tamit ngir jubloo jàng alquran wala def ay salaatu ala nabi ne suñ borom lii ñuy def leen nangul, yàlla nanguñu ko nangul, boo ko nangu ko defal ñu ko tuyaabay diw daa tudd ko faatu, boole ci mboole jullit ñëpp rek insha allah loola baax na, rafet na. bu dee nag ci alali ki faatu la bëgg a wax, loolu moom alali ki faatu ña ko war a doon ñoo ko moom. kooku alalam kenn du ko sañ a jël di ko ci defal dara, liñ ci def lu mu baax ndax nag dañuy tabee moom ci sa alal. loo baax a baax bëgg a defal nit ki lu baax doo jekk-jekk jël alalam di ci def dara te tàggoo ko. te kooku daa faatu moomatut alal ci njabootam ñoo ko moom. waaw kon nag li gën daal mooy yéen seen bopp bu ngeen def ci seen alali bopp. bu leen wóoree ne amu leen alal ngeen bàyyi ku nekk toog sa kër ñaan, wala ngeen def ko ngir yàlla, ku nekk dajaloo ñaan insha allah te def ko ngir yàlla bañ caa séenu leneen. amaa nag jël ci alalam jañ war a doon di ci def lu mel noonu, loolu déedéet, loolu moom du dagan. kon alalam ji mu fi bàyyi njabootam ñoo ko moom, nañ ko jox ak njabootam, lu ca njabootam def baax na, buñ ko ci ñaanalee baax na insha allah, wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne day tuur ndox gis lu mel ne mën niyu. waa tuur ndox de ñaare liñ xam du ànd ak mën niyu moom. waaw bu dut cas spécial xam naa li ma jàpp moom lay wax mooy li ñuy tuddee waddi yu daal léeg-léeg góor buy tuur ndox bu demee ba tuur ndox ya jeex ca mujj ga léeg-léeg dana am ndox mu xaw a rattax muy génn mel ne laal war a tax jekk-jekk rek wadd noonu, loolu dana di am. loolu moom waddi yu la. su boobaa nag la ca war mooy la war ci am tuur ndox mooy raxas bopp sàkkara si rek ba mu set, waaye sang waru ca, dara waru ca. kon daal loolu laa gën a miin. li ma wax nag ne mën naa am muy lu mel ni mën yu, loolu kon wóoruma. li ma gën a xam daal mooy mën yu moom du ànd ak ay tuur ndox ci liñ miin ñaar bu te bu àndoon ak moom it ñaar du nekk ci anam gañ ko xamee, anam bañ ko baaxoo. kon loola daal li ma gën a jàpp mooy wadd yu la, rawatina kii laaj nga xam ne mënu koo xàmme. ndax mën yu moom day mel ne ay baqata xaw a weex, day weex bu taqee ci yére bawoo day kolu, day kàddaaral mel ne daakaane wala yu mel noonu, loolu lay nuru insha allahu rabbi. day xaw a weex. bu dee lee nag ndox mu xaw a dana xaw a far tuuti insha allah, waaye nag du nuroog mani yu. te it lu ci ëpp ci tuur ndox rek lay génne, ab coono dana ko waral, wala feebar bay doo ko wér, wala daal yu mel noonu ci coobare suñu borom. loola du waral sangu, da ngay raxas bopp sàkkara si rek, bu la taqee nga xam ne sobe la nga raxas ko, wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj jaay li ñuy tëddee cosmétique
maanaam cosmétique mooy lan mooy ñi nga xam ne dañuy ubbi place di jaay ay diw ak lu ko nuru nga xam ne daanaka jigéen ñi danañ ca bari wàll lool, lii dañ koy diw ci karaw ak lii ay nangam. waaye jëmmi cosmétique nga di ko jaay moom dagan na. léegi nag mu des nag ndax da ngaa jaay ci biir la ñuy tere wala déet. jëmmi place bi moom aramut mi ngi mel nga laaj jaay bitig dagan na waaye bu fekkee kay jaay bitig da caa boole di jaay lu araam su boobaa kon am na lu muy jaay lu araam la ñuy wax waaye du ñu wax jaay bitig daa araam. kon jëmmi cosmétique bu dee jënd ay bagages yu dagan di ko jaay moom dagan na. léegi nag bu fekkee borom cosmétique bi da caa boole di jaay mees dañaa ko jaay mees araam dëgganut, kon yaa ngi yàq sa liggéey. bu ca boolee di jaay pose ongle wex yooyu jigéen ñi di yokkee seen wey yi wala yi ñu yokkee seen xef yi wala yooyu jigéen ñi monte wala di jaayal ay yére yoo xam ne dafa xaraam te yére dañ koy sol di doxoo moom ci bitti mu doon yére njiit laay la kon wàññiwul dara. wala muy jaay xeesal yooyu moom dara nekku ci, kon su boobaa moom dañuy xam ne rek ma ngay def lu araam. kon moom kii di jaay cosmétique daal di ëpp ci am jaayam moom bari na lu ci araam la ñuy wax. amaa ko ubbi cosmétique di jaay ay yoo xam ne ay diwi góor ak diwu jigéen donte sax diw yi am na noo koy jaxasee mu xeesal waaye moom jaxasewu ko, ña koy jënd ñoo koy jaxase moom loolu yoonam du ca nekk. nga xam ne léeg-léeg jigéen ñi dañuy xam ne diw bii du xeesal waaye ñoom ñoo koy jënd boole ko beneen diw di ko jaxase ngir di xeesal. xam naa complexe dëgg mooy xeesal moom ku ñàkk a gëm sa bopp dëgg, ku wóolut sa bopp ba gëmoo sa bopp dëgg yaa koy def. ndax wax dëgg yàlla yi fi ñàkk fayda la mooy di jéem a nuroo keneen loolu ñàkk a gëm sa bopp la. moom la alxuraan naan alladina xasiru anfusahum ñi perte seen valeur yàlla nañ ci yàlla musal ñooñu laa yu'minuun amuñ ak ngëm. wala kulli xaal jaay cosmétique moom ay diw ak ay nangam dagan na. léegi nag mu des nag lan moo ca ndax yow da nga caa boole lu ca bokkut wala déet. boo ko ca boolee ñu xam ne kon boole nga ci lu ci bokkut. bu dee nag yow mi koy jaay yaa ngi wattandiku yow daal yaa ngi jaay say diw yu normal yoo xam ne xeesalut jaayoo yel lu araam lépp lu lislaam tere ne lii bu ko kenn jëfandikoo jaay ko dafa xaraam. kon nag kiy jaay cosmétique bu wattandikoo lool rek kon lépp baax na lépp rafet na wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na koo xam ne dafa nekk ci saxaar julli jot te bu bëggee àgg ba fa mu jëm doo ko julli waxtu wi dana génn muy laaj nu muy def. waaw kooku day jullee nam mane mën naa toog ci kaw banc bi julli wala bu fekkee saxaar ga am na benn espace mën naa dem ba ci espace booba julli. su boobaa nag du bàyyi xel penku bi day xool nu mu mën a jublu rek ba julli mu jullee noona. fu saxaar gi mën a jàdd jimit moom fa mu jublu rek baax na. fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. bu fekkee ne amul fenn fu mu kii kon day toog fi mu toog ci banc bi rek liqaam di kabbar jàng faatihaam daal di xaw a sëgg jublu ne rukkoon na siggiwaat daal di sëggaat sëgg bu gën a gudd jublu ne sujjóot na di ko junj wala boog mu di ko junj ci suuf lu mu ci def rek baax na. kon noonu la waaye daal du bàyyi ba àgg nag waxtu wi di génn day jullee na mane te du ko jéem a junj rek. yonent bi nee na bu ñu leen digalee dara na ngeen ko def ba fa seen kàttan yam sa kàtt mënoo cëppeelu di julli boo àggee waxtu wi dana génn kon nii nga mane del jullee noona fattaqullaha mastataatum. bu fekkoon nag mën ngaa dem ba àgg te waxtu wi du génn donte sax ca darooree ja lay doon kon doo sañ a julli da ngay bàyyi ba àgg ba wàcc daal di julli ca barooree ja. bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi di leerlu nee na moom day transporter ay nit maanaam day chauffeur la di yeb ay nit mu seetlu ne buy yeb ay nit ñuy tukki ñu bari ci ñim yeb duñu woor muy laaj ndax moom it kon comme day nekk ci tukki ndax mën naa bañ a woor. waaw nii mu laaja de moom wax dëgg du aw lay gis ñu dul woor rek nga ne ndax man mën naa bañ a woor loolu du aw lay moom koy booy woor ak boo dul woor yow laajal sa mbirum bopp rek ndax ñi nga gis wóoruñ xamoo lu tax wóoruñ seen kaa ndax nuroon na ak sa kaa yàlla xam ndax am nañ ngànt wala amuñu ngànt ndax tegu na ci xam-xam kon yow bul sukkandiku ci ñoom yow daal laajal rek ndax su may nekkee ci tukki ndax dina mën naa woor wala mën naa bañ a woor rek waaye bul sukkandiku ci aw nit ñoom diw rek wóoruñu gis naa ne duñu war ndax mën naa ànd nañu bañ a war loolu moom du mbir mi ndax bokku leen mën nañoo bañ a woor ngir lan ngir sàggante donc ngir sàggante waxalaa kulli xaal du ma sukkandiku ca ñoom parce que man xamul lu leen tee woor li ma xam daal mooy lislaam am na nu muy maye kii tukki mu bañ a woor. bu fekkee ne ma jox la ci misaal dañuy xool waxam tukki bi ngay tukki mat na wàññi dëkk bii nga jóge
ak dëkk bële nga jëm, ndax seen diggante bi lu bon bon mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar, te doo fi taxaw nag, maanaam doo dem escale fenn toog fa fanaan xëyat déedéet. boo xasee ba départ da ngay départ rek. xëy na moom julli mën naa jot nga gaari fenn julli wala nga taxaw fenn jënd dara jàll, loolu ayu. ñaare ba mooy lan, mooy bis bi nga xamee ne da nga koo bëgg a bañ a woor, fajar gi bu mu la fekk ci dëkk bi, na fekk nga génn. waaye bu la wóoree ne fajar gi tey ci dëkk bi la lay fekk, kon bis boobu moom da nga koy woor. bis boobu da nga koy woor. xëy na boo àggee fa nga jëm nag insha allahu rabbi te nekk ci tukki ba mën ngaa bañ a woor foofa, maanaam bis ba ca tege. waaye bis bi nga xam ne da ngaa bëgg bis bii kat damaa bëgg a tukki, masalan man Tuubaa laa dëkk, maa nga war a jëm Tàmba, suba kon damaa bëgg a bañ a woor, fajar bu ma fekk Tuubaa, maanaam bu ñu naan as-salaatu xayru mina nawmi na fekk man génn naa Tuubaa. waaye heure bu ma fekkee fii ci dëkk bi rek faaw damay woor. waaw mu ñëw noddu salaatu ma toog man di lekk, après ma dem ci tukki ba naan damay tukki, déedéet, loolu njuumte la. ñu bari nag xamuñu ko. nga xam ne kon 4 heures daal fekk na ma départ, bi xëdd di weesu fekk na man ma génn Tuubaa. waaw kay bis boobu moom mën naa koo bañ a woor, te it nekk ñaar ci tukki boo xam ne yoon wi dafa gudd, mën naa kii. waaye xam nga luy problème bi mooy yow bu fekkee sëfoor nga, bis yi ngay bañ a wóor yëpp da nga koy fay, léegi loolu lu muy jariñ. est-ce que yow da nga d'accord weeru koor yëpp nga toog bañ a woor, léegi bu jeex nga war a fay aw weer yow donc. kon daal li ma lay digal mooy del continuer sa koor. bu doon nag koo xam ne moom day tukki benn yoon rek dem ak faj ay aajoom diwkaar, nga xam ne kon benn fan wala ñaar lay am ci ay bor, nga ne bu koor ga jeexee mën na koo fay, kooku ayu. waaye yow sa tukki bi bu dee yow lii ngay liggéey, léegi bu koor ga jeexee noo koy fay, yow chaque jour yaa ngi ci tukki di kon yow da ngaa war a woor, kon yow waroo bañ a woor. bis bu set da ngaa war a woor. loo xam ne moom da nga koy fay rek, loolu moom jëru ko, ndax mu boo lebee weeru koor yépp bis set nga ne man sëfoor laa, maa ngi jóge ci dëkk bii te mat naa wàññi, nee nañoo mën naa bañ a woor. waaw léegi bu koor ga jeexee nooy def, da nga koy fay dong de. a weeru la mu nga bëgg koo fay, seytaan dala koy diisalal ne la lii mënta nekk nangam, nga daan fay jële ay bàkkaar. kon yow bi nga xam ne ci loolu nga dëkk moom mënoo bañ a woor, ndax ci nga dëkk. boo koor ga jeexee tamit moom ngay continuer def la nga waxoon ne moo la gàllankoor ca koor ga mi ngi fi ba léegi. waaw kon yow faaw da ngay woor weeru koor yépp da nga koy woor. bu la yàlla dimbalee ne ba nga xam ne yow nekkoo sëfoor, da ngaa jóge ci dëkk bii dong war a jëm te dëkk bee, te gis nga ne koor gi kat mën naa mu sonal la, ndax même ñiñ ko may sax woor gi moo gën, wa an tasuumu xayrun lakum, woor gi moo gënoon. même ñiñ ko may sax koor gi moo gën, waaye nag may dañ leen ko bu la neexee jël ko. loolu nag mooy kii tukki benn. waaye koo xam ne yow ci nga bëgg a dëkk, boo ko bëggee topp weeru koor yëpp da nga ko faat, kon noo koy fayee. kon kooku moom nay woor rek, wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na da doon julli mu war a jàng ndànk mu daal di juum jàng ca kaw, wala boog mu war a jàng ca kaw mu juum jàng ndànk. lu mel ne jullik timis masalan, jullik timis mu jàng faatiha ba faatiha jay waaj a jeex, doon jàng ndànk, gannaaw ba muy doog a yëg ne dafa waroon a jàng ca kaw, nu muy def? masalan mu jàng ba siraatal lazina an'amta alayhim, kooku li ko dese bëreetut. kooku boo fàttali koo ne man mii ci timis laa nekk, da ngay dëppaat tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, yëkkati sa baat. bu julli gi jeexee nag nga sujjóotal ko ba'da salaam insha allah, wallahu a'lam. bu dee laaj bi teg mbokk mi di leerlu, nee na daa am ki nga xam ne dafa diggoon kenn ni ko demal rek nga jànge, boo jàngee ba noppi loo bëgg rek ma defal la ko, masalan dinaa la defal nangam, li ñuy faral di diggaate. mu jàng ba noppi te kooka defalu ko loola, ndax dana ko amee la àq. man de su ma doon yow du ma lijjanti lii, xam nga lu tax moom lu mën a xew dimbale ne la ba noppi. nga ki la digal jàng moom même bu la deful dara yow defal na la dara, ndax lan? ndax fexe na ba nga am xam-xam. ndax su ma doon yow bu ma jéem a lijjanti ba ma jàngee ba lu may defal, déedéet, moom defal na la ba noppi. kon jàppal ne lam la digoon defal na la ko ba noppi, mooy dimbale la, fexe la ba pousser la ci nga jàng. am nga xam-xam, burutoon moom xam-xam bi doo ko am xëy na. kon nag su ma doon yow du ma ko jéem a topp naan dafa may amel lii, déedéet, yow mënoo koo fay ba noppi déjà. boo ko bëggee topp naan ko defaloo ma nàngam, moom it bu la toppee ne la man maa la defal lii, xam-xam bii maa tax nga xam ko, burutoon man lii lépp doo ko xam, ndax kon da ngay sàggan doo jàng. boo ko fayee àqam mu fay la sa àq, nu muy demee. kon nag loola jéggal ko te gàntal ko, wala nga jàpp ne ab soññ rek la woon, nga jéggal ko ngir yàlla. xam naa yow neewal nga ma nàngam sax, waaye loolu nag defal nga ma lu ko gën, kon loola jéggal naa la ko, man kay maa la mënta fay côté boobu nga koy gisee, waaye bul gis na dalaa ameel dara. kii soññ nit ki tamit naa ko boo jàngee ma defal la nangam, loolu kàddu la. wa awfu bil ahd,
lépp lu ngeen fas dee leen ko def. yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci jikkoy naafiq nga fasanteeg nit ki nangam ba noppi lànk bañ koo def. lu ëpp ci suñu réew mi léegi nag nit ki bu lay wax dara moom sax du ko gëm, xam nga nit ki mën nga ko wax dara bañ koo man waaw da nga ko war a leeral dafa man kat nee woon naa nangam waaye loolu kat dama ko amagut wala dama ko mënagut wala jéggal ma ko. waaye nag ñu ëpp ci ñun da ngay wax dara lox dinaa ñëw kër ga tey xam nga ko sax wóor na doo fa ñëw te yaa ngi koy wax ne loolu ku ko yëg ci sa bopp rek xamal ne jikkoy naafiq mu am nga ci dara. boo ko gënee yokk ba mu gën a bari nag bu yàggee mu nekk ab naafiq bu sotti yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ki nga xam ne buy jënd yére fëgg jaay moom du jënd bal bi day bàyyi bañ teppi mu tànn loolu koy dara néew ci. loolu ku nekk sañ na ko ku nekk sañ naa wax ne man kat damay xaar ba ñu dajji mbir mi loolu sax mooy cosaan loolu sax moo war a dagan jaay balu fëgg jaay ci cosaan li sax dëgganut ci cosaan. borom xam-xam yi nag xam naa ñooy dégg fi may waxee waxuma dëgganut de ci cosaan bu ñuy xool ci régal yi sariya tër ndax lan ndax dañuy bañ ngay jënd loo xam ne xamoo ko kon loolu mooy cosaan ci njaay maanaam lislaam day bañ ngay jënd wala ngay jaay loo xam ne yow xamoo nu mu toll. xam nga balu fëgg jaay bi ngay jënd xamoo ci dara day ñëw rek léegi sax dañ koy marqué war la ne la lii ay kawas la wala lii ay culotte la wala lii ay chemise la wala lii ay jean la mais nag doo xam nu mu toll doo xam seeni qualité. loolu cosaan li mooy lislaam da koy tere lislaam day bañ bayxu maa yu jaxlu bayxu majhul jaay loo xam dañ koo réere nga ne ki koy jaay boo nekkoon ñaata jiina ci nekk ñaata du ko mën a xam qualité ya moo tax léeg-léeg nga jënd ci dara ba mu yàgg sànni ci lu bari loo xam ne du la amal njariñ moo tax kon li gën mooy ñu dajji bal bi ba noppi ñu doog koy jaay tabaarkalla waaye nag nee ñu dagan na ndax comme noonu rek lañ ko mën a jënde daanaka ndax bal yi mënuñu ko dajji par benn di ko wàññi xëy na dagan na ngir ngànt ad daruraatu tubihul mahzuraat kon kii bàyyi bañ dajji mu tànn jënd li muy def lu baax la insha allahu rabbi wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi nee na day leerlu ñaari way dencante yoo xam ne kenn ka dafa tawat mbokk mi laaj nag leeralut kan moo tawat ndax jigéen ja moo tawat wala jëkkër ja ak it ban xeetu tawat la. waxalaa kulli xaalin nee na bàyyi ndaw sa daal tas na sëy bi kooku ma mënta tas sëy bi xanaa nangu doomam man na ko tey du ko def ci turu lislaam it lislaam du ko nangu waaye tas sëy bi moom jëkkër ji moo ko man. bu fekkee jëkkër ja daa tawati góor ne ki dañ ko may kat ñu yëg ne du góor dëgg la mën nañoo tas sëy bi waaye lépp nag góor kenn du ñëw rek ne damaa tas sëy bi déedéet bàyyi ji mënu koo tas. kon mbokk yi ñooy dajaloo waxtaan su ko defee jëkkër ji may ko baatam mu jeex du ca sañ a laaj dara nag moom jëkkër ja. bu dee tamit jigéen ja moo am problème it sëy ba mën naa tas waaye lépp nañ dajaloo waxtaan jëkkër ja may ko baatam. bu fekkoon jëkkër ja daa lànk ne du ko may baatam te fekk jëkkër ja kat moom daa nekkul góor te ba mu koy takket nekkul góor daa am ñaari cas lislaam day xàjjale jëkkër ji nga xam ne moom dafa nekkutoon góor naka jekk daa amoon problème mu sëy mën naa am daa mënta sëy complètement wala awraam daa gàtt ba mënta joteeg jigéen wala daal problème bu mu mën am ci wàllu woowa mu dem takk soxna te waxu ko woon soxna si leeru la ko woon soxna si dugg ba ci biir gis ne lii ayib la subaa kon jigéen ji sañ naa génn ci sëy ba bàyyi ndaw sax dëgg la sañ naa génn waaye nag sëy daa am nu ñu koy tase doo ñëw rek ne tas naa ko moom mënta tas sëy bi waxtaan ak jëkkër ji su ko defee jëkkër ji yeewu bu jëkkër ji bañoon nag ñu waxtaan ak mbokk yi mu bañ su ko defee kooku nag moom kilifa ya ko takkoon nag mën nañ koo tas ndax jëkkër ji sëñ ta bañ foofu. waaye nag beneen cas bi mooy lan mooy góor gii di takk soxna moom dara jotu ko daa takk soxna ba mu yàgg moo jekki-jekki tawat kooku nag kenn du sañ a jekki-jekki di ko forcer ci mu tas sëy bi tas ndax loolu jikkoy goree di la as gor kenn du ànd ak moom lépp di neex mu dem ba tàmbalee naqari nga ko dama la fi bàyyi kooku lislaam du jox jigéen ji àq naan ko sañ ngaa tas sëy bi déedéet sañ nga cee génn déedéet. jigéen ji kay bu demee ba gis na mënu koo muñ sañ naa ñaan ci njekk ak teraanga ok waaye rek parce que kii feebar ne rek damay jël samay bagage dem loolu du jikkoy nit ku baax loolu du jikkoy nit ku baax da ngay ànd ak moom di góorgóorlu di koy dimbali boo demee ba gis na lii kat mënoo cee wéy te xëy na yow boo sëyut mën na laa wàññi dara nga waxtaan moom ci njekk ak teraanga mu jéggal la ci njekk ak teraanga amaa baaje jekki-jekki jël doomu kooku mënta nekk bu ko defee tam sëy baa nga fa tasut jëkkër ji dong moo ko mën a tas tey nañ waxtaan ak moom ba noppi rek moom it bu ñu waxtaanee ak moom te ngànt am na te jigéen ji bëggu faa toog wala yu mel noona su boobaa moom it jëru mu cee guddal
mën naa fexe ba wàcc ko rek. waaye bu fekkee tamit ndaw sa bëggut a tas kon sëy boobu kenn waru koo tas. jëkkëram tawat na waaye ndaw sa nee na moom baax na mën naa muñ kon kooko képp ku ko tas rek da nga dajeek sa borom subhanahu wa taala. wallahu taala aalam. alhamdulillah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne moom day dafa dem doon leb ca banque ba moom lebee ba noppi ñu xamal ne ko loolu dafa xaraam muy laaj nga muy def. waaw dangaa waroon a laaj ba noppi doo ko def. dangaa waroon a laaj ba noppi doo ko def xam naa laaj bi daa yeex. leb riba moom leb te banque ba di leb nangam booy fay di fay lu ëpp loolu moom lu ëpp ci nit ñi doonte ñi jàngul sax xam nañ ko ndax dañ ko yàgg a dégg. waaw lebal ma benn ma fay la ñaar moom loolu yàgg nañ koo dégg même ñi jàngul xam nañ ko. waxalaa kulli xaal loolu bokk na ci liy daaneel am réew muy lebi intérêt yooyu moo tax lislaam di ko xeex bokk na ci. lislaam bañut yow mi lebale nga jariñu déedéet waaye daa am nag nu mu bëgg mu doxe ni nit ki mën ko koo financé mu liggéey ngeen bokk loolu bañu ko waaye la nga koy financé nag na nekk jëmmi xaalis mu nekk jëmmi matériel donc matériel bi am nañu ko nangu bañu ko kon nit ki kat gis nga ne kii ku aay la ci jëndum gerte nga yëkkati 1 million jox mu jënd gerte jaay bu noppee nag génne capital ba ngeen séddoo bénéfice ba wala mu jël nangam % loolu ayu nit ki gis nga ne ku mën a napp jën la waaye amul ay matériel nga dimbale ko bu liggéey ngeen bokk ayut lislaam bañut loolu waaye nag yëkkati xaalis jox ko te bu lay fay nga ab bor la yow néew ko dañuy liggéey bor nga ko jox buy fay loola day daaneel am réew lislaam daa bëgg koy leble nga leble ngir yàlla daa am business am leble business moom mooy da nga ne ko man lebalu ma kat man damaa bëgg xaalis damaa bëgg bénéfice kooku sañ ngeen xool ab liggéey ngeen liggéey ko waaye leble moom day nekk rek ngir yàlla alqardu man dal lazi yuqridu llaha qardan xasana kon mi ngi noonu. léegi bu fekkee daa leb ba noppi ñu wax ko loolu faaw mu fay nu muy def du alal jiñ ko jox moo araam de loolu ñu bari dañ koy jaawale maanaam boo demee ci banque lépp 1 million ñu ne la booy fay da ngay fay 1,50,000 du 1 million yooyu ñu la jox dafa araam déedéet loolu moom alal jàmbur ji ñu jox nga war a fay la araam bi mooy jëflante bi ngay nangu di ci teg kooku araam na ci yow araam na ci banque bi man nañ ciy jëlee bàkkaar doo waxit ne waaw man comme man maa koy tegale 50,000 kon moom riba bi ca moom la jëm déedéet yéen ñëpp riba bi yow bàkkaaru jëfandikoo lu maanaam di jëflanteeg nit ci anamu riba bàkkaar boobu ngay am banque bi am bàkkaaru lekk riba yow nga am bàkkaaru dimba jox nit riba mu di ko lekk moo tax dëgganu ci yéen ñaar ñëpp boo demee ca julli ñi nag ñoo fees fa ñuy leble micro kérat xuma wala mutuelle yaag nangam ñoo fa fees dell nga julliti kese léeg-léeg sax nga séen fa koo jàppoon ne kii moom xanaa war naa jomm lii waaw kon heure bu amee problème buy àggale këram buy def nangam fa la jëm dem ca banque leb ba ne guut dem te waroon a nekk koo xam ne moo waroon a gindi nit ñi léeg-léeg nga séen fa ñu mel noonu yàlla dinu dimbali ci jamono moo tax ñaan mu nangu gis nga ni mu jafee waxalaa ku la kon bu ñu la xasee ba lebal nañ la ba noppi moom faaw nga fay kon nag bay boo nga xamee ko noona góor ba fay boo fayee nag nga bàyyi boo léegi nga bañ a duggati ci lu mel noonu wala booy lebati nga dem lebe ci beneen anam ñu jox la xaalis booy fay matériel loolu moom dagan na wala ñu jox la matériel jox la oto booy fay xaalis yëpp dagan na wala boog nga signé contrat wax liggéey la jox leen ma xaalis ma liggéey te bu dee lislaam it lu mel noonu doo am garantie maanaam ki nga ñëw ne ko dama laa bëgg a jox nangam nga dem jënd gerte bu yàlla ko mu jënd gerte perte wala alal ja réer te mu defu ci benn càggante du fay yëpp lislaam daa am nu mu ko encadré wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na lu mel ne suñu réew mi xanaa la bëgg a wax nga ne du luwaay yàlla yokk na ci ne ñiy jàngale alxuraan dañ leen di jéem a sewantal waaw loolu moom responsabilité ñépp la loolu responsabilité ndax luwaay yi kan moo koy wote ñun ñoo koy wote bu référendum ñooy wote bu ñuy tànn député ñun ñooy tànn ñun ñëpp la ñun ñëpp ñoo bàyyi ba loolu am kon nag bu ko yàlla di laaj ñun ñëpp la koy laaj léegi nag ku ne ak sa responsabilité kuñ laaj yaa xam la ngay tontu bu fekkee yow bañuy tànnoon nga koo xam ne gis nga ne ku jub la waaye yàlla dogal moom nit ñi dañ ko wërteelut boo demee ci yàlla yow wax ko loolu te ko man kat kii ñu tànn man gisoon naa ne baaxut kee laa gisoon waaye nag sama benn carte moom mënut dara yàlla ne la kon yow sa jaan wàcc na xëy na wala nga ne lii kat dama cee mënul dara naqarul naa ko def naa ci la ma man ku ci nekk rek sa responsabilité
amma ki nga xam ne mënoon naa wax mu dañ wala mu jëf mu dañ jëfu ko kooku moom responsabilité am diggante ak boromam. bu dee daara yi nag ñoom ñëpp leen bañ a respecté souvent dañuy tudd état bi day xeex daara mais même jëmmi nit ñi ci boppam dañoo yitte woowut daara xam nga day yomb loolu ñu bëgg a jël lépp lu ñu jël tur ko état bi nañ bàyyi xel état bi ay nit lañu di ay sénégalais comme yow am ndey am bàyyi dëkk ci ay kër am ay soxna am ay doom am ay bàjjan comme yow rek état bi ña ca nekk ay comme yow rek lañ léegi ku nekk na xool boppam. est-ce que daara ji dend ak sama kër est-ce que mas naa faa dem yëkkati ñaari junni jox leen danga koy seetlu ku nekk na xool boppam yaa ngi dend ak daara Sénégal foo dem daara yaa ngi est-ce que yaa ngi def léeg-léeg nga rey ñaari ginaar yóbbu fa te yàlla tax waxuma nag nga gént ak gaynde di la dàq nga dem ca waaja mu la ngay def nàngam daara yi loolu rek lañ leen di doyee waaw ay saraxi laax ay saraxi nàkka nga ne moom ki koy def daa am lu tax mu di ko def ay gura ay sarax ay ñaar dërëm ay bekk suukar loolu mooy toppatoo daara léegi nag kooku day wëlbatiku naan état bi day xeex daara yëpp mais yow yaa ko njëkk a xeex kon yow mi dend ak daara nga waxuma nag kii laaj bi du moom laay waxal de kenn ku nekk ci ñun laay wax mosoo fàttali ko foo jaare ca daara ji na ana Baye Diop moom kat ma ngi ca daara ja Baye Diop maa ngi jégglu ci kii bi kat yow kat yaa ngi ci njàng mi yàlla na yàlla fay yow de ñoo la waroon a defal nangam ñu ngi lay sant yaa ngi ci loolu da koy même boo ko joxul daal loolu da koy encouragé day xam ne waa koñ bi ànd nañoo man sax nga la am sa téeméer wala nang lii kat daa bëriwut nangam waaw léeg-léeg boo changé cin yàkkal ci Baye Diop miy jàngale waaw xam naa Diop yi ni tey dinañ kontaan ndax tey jël naa leen misaal mu tabaar waaye nag bëri na ay jàngalekat sant Diop wax dëgg yàlla waaye léegi yow mi dëkk ak daara lii lépp doo ko def buñ ne yow nga nag état bi day xeex daara waaw yow nag xeexoo daara même ñiy jël seen doom di ko fa yóbbu sax am na ci ñoo xam ne ñenn ñi sëriñ daara nga di ko jàngale loo mu jàngal ba weeru jot ba am weer wa ca teg am nangami fan te joxoo ko la nga ko waxoon te ñemewoo koo def école bi la 5 bi ñu la wax mënoo ko dépasser benn fan boo ko defee xale bi bu soobee bu subaa du jàng daara ji moom ndeysaan ka fa nekk daa baax mën naa dem ba tegale ñaari weer doo ko fay sax mu konne ndax lan ndax day bàyyi xel ne moom day liggéeyal yàlla kon bu fekkoon ne jëmmi population bi yëg nañ daara bëgg daara di ko dimbali duñ soxla état di ko dimbali waaw duñ soxla état di ko dimbali ndeysaan kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon nañ wattandiku lu jug rek ñu jiiñ ko état bi loolu day yomb lool. am na tamit beneen dëgg boo xam ne tamit faaw ñu nangu ko li ñuy tudde ak naqdu azati loolu lu baax la maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi tamit faaw ñu nangoo critiquer suñ bopp xool li baaxul ci ñun ndax waxante dëgg nag dafa baax. wax dëgg yàlla boo xoolee yenn xale yi ni ñuy nekk ci mbedd mi jaaduwut wax dëgg yàlla jaaduwut dëgg la am na ñu dul donga waaye am na ñoo xam ne ay donga lañ yor ab xale di ko yalwaan loo xaalis kooku jaaduwut ab xale méccaam du dem di yalwaani xaalis boo ko yalwaan loo xaalis bu amut nu muy def est-ce que du jël alal jàmbur est-ce que oto yi mënuñu koo fil xale boo ko xàmmeegut ne ci kii bi léeg-léeg oto yi di ko korne lu muy lekk xamoo ko mën naa réer loolu jaaduwut waaw ñoo xamante dëgg lii cosaan mooy lan mooy yalwaan loo lekk loolu xam nañ ko xale yi kat ñu ngi ci daara ji xëy na fayeekuñ seen baay añ jot na ñu ne teg leen seeni alluwa ngeen dugg ci koñ bi te loolu du sori duñ nekk di jaral mu leen jaral dem fu sori déedéet ci koñ bi rek la ñuy dugg fu ñu dem ne sarax taalibe añ ñu tibb jox leen ñu lekk bu fekkee am na ñu nekk ca daara ji ñu ëndaaleel leen lii mooy cosaan li am maa nag jël ab xale mu xëy suba nga di ko yalwaan loo xaalis kooku moom wax dëgg du dëgg te jëfandikoo xale la xale méccaam du yalwaani xaalis yalwaani lu mu lekk xam nañ ko waaye nag ci yenn heure yi waaye nga xëy suba di dajeeg ay xale di dajeeg ñoom ba guddi ñooñu lu ñuy liggéey kon it loolu it faaw ñu bàyyi ko xel wax dëgg yàlla loolu moom jaaduwul naka noonu tamit bokk na ci li ñu war ñun ñi nekk ci daara mooy di jéem a soppi di jéem a jëm kanam mag ñi fi nekkoon doon jàngale alxuraan am na loo xam ne dañoo ñàkkoon ay moyens rek waaye bi ñu amee ay moyens gis nañ ko mi ngi mel bu njëkk dañoo nekkoon di jàng ay gaz di jàng ay matt léegi bi courant amee bàyyiwuñ loolu lépp ñëw ci courant bi ok dañ ko def noonu lañ waree soppi njàng mi tamit di ko jéem a gën a jëmale kanam di ko jéem a avancé di jéem a xool lan lañ war a mën a gën a yokk waxtu wu jot ñuy gën a jëm kanam waaye mënuñoo des rek ca aada jañ nekkoon rek kese déedéet te ñun suñ dunduk bopp moom ñu ngi développé bi téléphone xewee dañoo am téléphone bi téléphone yi dem ci WhatsApp yi xewee dañoo bàyyi téléphone yee ñëw ci téléphone yi waaw
alhawatif azzakiya la ko arab di wax. kon ni nga xam ne doomu aadama day gën a jëm kanam lu xew mu jëm a ànd ak moom it ci lu baax na góorgóor ba ñun ñi yor daara yi ñu ciy góorgóor ci wàllu booba di gën a yokku cat di gën a yokku lépp di mënuñoo am lépp nag ndax wax dëgg ki ñu jiite moom dafa yemalewut kon lii côté yépp noonu la mi ngi noonu. bu ñu xoolee daara lu mel ne kokki kan moo ko dimbali bu toogoon na naan état bi damay xeex nangam déedéet boo demee sëñ Mor Mbay Cissé ndeysaan njaareem boo demee Ndar dëkk boo dem daa amoon ñoo xam ne dañoo samp seen daara waa kër sëñ Abibu demee Touba noonu la ko it ñetti wàll la état bi moom tànn na yëfi boppam mooy mu ay association lay àndal ñëw di sikkal daara nangam dañu saboote ñooñu xam nañ seen rôle kooku kenn du xaar ci ñoom dara kuy xaar état bi defar daara moom da nga xaddi ñaar kay ñoo ci des mooy jëmmi daara yi ñi ci nekk ak population bi ñi dëkk ci koñ bi nañ dimbale daara yi di leen dimbale ci yére di leen dimbale ci nangam ni ñuy dimbalee taxawoo seeni doom daara yi tamit nañu gën a waxtaan di gën a jëm kanam waxtu wu jot di jéem a évoluer di gën a jëm kanam waaye duñ toog rek naan dañuy xeex dañoo sonal état bi joxuñu lii état bi moom bu sañoon daara yi tas ku mel noonu nag bul yaakaar ci moom dara donte am nañ fa àq nag kon loolu it dañuy fexe bu ñuy waxtaan it nu waxtaan ci ak dëgg tabaarkàlla loolu moo ci sunu gis-gis am maa nag réew li waa ji laaj ne réew mu mel noonu luy seen àtte loolu tontu naa ko mooy kenn ku nekk am na ci responsabilité kenn ku nekk na xool ba xam moom lan la defal daara maanaam bu fekkoon ne moom dong moo fi des ci ñi dimbale daara moom lu mu def waaw maanaam man naa xool man lan laay jariñ daara est-ce que man am na lu ma defal daara ma xalaataat est-ce que mas naa toog sama xel dem ci benn sëriñ daara ma dem fa jox ko aw ñaar téeméer nga ne ko lii ngay def ñun ñëpp la waroon ndax buñ xëyoon suba kenn jàngut alxuraan adduna bi ñëpp torox ci Yàlla musal mat naa bàyyi xel. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu wàllu ñakk yi loola dama koy bàyyee ñi seen xam-xam màcc ci wàllu ñakk ñi seen xam-xam màcc lislaam daal moom lim xam mooy mbir mu nekk nañ ko bàyyeeg ña ko xam ña ko xamit buñ leen wóoloo nañ ko doyloo loolu rek la lislaam xam ni nga xamee ne ku feebaroon kenn ku nekk ci ñun yàgg ngaa dem hôpital ab docteur ne la wogal sa nàngam bi sa loxo bi sa kiwis bi nga wax ko mu lay pikiir te lim lay pikiir xamoo ci dara ndax lan da nga ko wóolu rek ndax da nga wóolu ne dafa jàng lii muy def ni nga wóoloo sëriñu daara bi sa doom bi sa muy dem ak a ñëw di dem ak a ñëw xamoo ndax lim koy jàngal nangam waaye da nga koo wóolu rek jàpp nga ne kuy jàngale alxuraan la noonu rek la ci confiance nit ki bu xasee ba am xam-xam nga am ci moom confiance loola rek doy na bu la waree na nga xam ne daf laa war voilà ku la wàllu ñàkk moom ñun suñ xam-xam maccu ci nit da ngay wax ci loo xam. laaj bi toog mbokk mi laaj na koo xam ne daa bëgg ay këyit tax mu bind ci ay këyit ne fase na soxnaam ngir bëgg a takk seneen soxnaam loolu ñaari point la point bu njëkk bi mooy lan mooy bu bindee ci këyit ne fase na soxnaam soxna si moom fasewu na ci saasa ak doonte moom yéenewul loolu waaye lim bind la ko lislaam di jàppal fase lislaam du ci jàpp kaf xamu ci kaf heure bu nit ki ne fase na soxnaam doonte da doon théâtre doonte leneen tax lislaam day jàpp ne fase na ko bu ko bindee ci këyit lislaam day jàpp ne moom fase na soxnaam jeex na ndax loolu rek lay tekki doonte bu dee leetar la ndax dogu na ca yooyu yeneen àtte la waaye point bi ci gën a am solo mooy lan mooy léegi ndeysaan xool leen ñun suñ diine ni mu oyofe alali àdduna dong ay këyit dong jaral na la fooy sa diine ab sëy ni mu sàkkaree nga nangu ne fase naa sama soxna sii wala nit ki dem naan moom góor jigéen la nangam ngir lan ngir daa bëgg am këyit bu ko amee ngir lan daa am alal jum ci séenu mën naa am alal ji ndax da nga ko am na ñu am ay këyit am ay lépp amuñ dara am na ñu ko am dee bàyyi ko fi kon daal li baax mooy jul bi lépp lu muy wut na ko wut ci dëgg ci ak njub moo tax boo ko amee bu koy lekk dana ko saf xorom lool waaw waaye def xam nga ne njóobeen bi am ngor deret ngor di daw ca moom wax dëgg bu sàccee ginaaru jàmbur ginaar googee luñ ko defar lu mu neex bu koy lekk wut na saf dara ndax ni mu ko amee la kon nag loolu ñàkk respecté sa soxna sax la waaw dama laa bëgg a fase ngir la ngir ay këyit kooku doomu aadama ëpp na loolu est-ce que boo ko amee da nga ko jariñoo julli ñi fii rek nag bu njëkk julli ñi luñ daa def mooy dañ laa leen da ngeen a bàyyi nanga wala ñu rey leen ñu ne nañ ñu rey
sëriñ Mamar Maane ko tontu boobaa ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba nangam nangam magi sëñ Touba ya da ngeen di bàyyi sëñ Touba wala ma rey la ñu ne kon rey ñu wala ñu xeex ak yow jëflante ak yow lu ñu am jël. léegi nag loolu du am léegi nag dara du xew nit ki jekki-jekki sos aw fasam ngir lan ngir damaa bëgg am kayit waaw ko ne sa soxna jural la say doom nangam nangam nga ne da ngay bind kayit woo ne fase nga ko ngir lan te xam nga ne loolu du dëgg kayit doo nga ko waral ngir lan ngir aw kayit boo xam ne boo ko amee lu mu lay jariñe kon ñàkk dëggu gi ñu dal ñun du borom laaj bi laay wax la ñun ñëpp ñàkk dëgg gi ñu dal nga ne lu tuuti jaral nañu wax lu du dëgg jaral nañu jaay suñu diina duñ ko bàyyi xel sax loolu de day na waar ci yàlla musal waxalaa ku laal bu ko bindee daal moom fasewu na léegi nag moo xam bu demee bu takkee kee ba am ay kee di mi wut moo xam bu ko neexee da koy fayle waat wala nangam waaye daal ku ko bind rek moom fasewu na fasewu na wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne ñoom dañuy liggéey ci usine boo xam ne 30 minutes lañ leen di may te xëy na fa ñuy jullee ajjuma dafa sori te 30 minutes yi benn yoon lañ koy may maanaam boo xasee ba jël 30 minutes doo ko mën a jëlaat nga xam ne kon muy laajaale ndax kon 30 minutes yooyu mën nañ cee julli tisbaar wala takkusaan bokk na ci laaj ya nga xam ne day naqari xol mooy lan mooy julli ñi léegi ndeysaan dañ leen di may ñu julli may sa julli jaamu yàlla yàlla mi la bind nga ne moom nga gëm di ko bàkkoo ne mu defal la lépp usine boobee nga nekk ci ndimbala yàlla nga fa nekk di liggéey léegi julli mi la yàlla sant dañ la koy may maanaam dañ la wax ne defal ngay doo ko def amoo ci baat julli as-salaatu imaadu diin julli mi nga xam ne mooy ponkub diine bi gën a dëgër mooy li ñuy xàmmee jullit ñi ñun olof dañ ko bañ bu tudde ko nit ki sax jullit nga néew ñu woorkat néew ñu ajukat màkk dañ ne jullit ndax lan moo gën a dëgër julli moom yi bu julli bi demee ba day ñaan ndeysaan waaw may ma julli wala dañ naa ko dañ lay may nangam 30 minutes lañ lay may xam dañ ko koy may nga ne mu sëñu koo def loolu dañ koy jox ndigal ndeysaan feebar bi metti na suñ feebar metti na waaw ab jullit saxaaba yi dañ daan xare ci yoonu yàlla ñu leen di jam ay xeej ñuy jam bu julli jotee du tee dañuy julli te yor nañ seeni xeej di jamante ci biir xeex bi dañuy julli boole ko koor ramadaan nekk ci koor di xeexal yàlla ngir diina ci taxaw di ko booleeg di julli yow nga nekk ci am sa jàmm am sa lépp da ngay ñaan ab tubaab sa chef sa patron moo lay wax ne julli daal nangam laa lay may waaye ndaw sàmm te sañoo ko mooy ngir lan ngir lam lay fay fii de la suñu ngëm yàlla léegi toll ak alal fii la ñu toll léegi walla yaas billah musiba la loolu ñun ñëpp ñoo ko moom lu borom laaj bi rek waxalaa kulli xaal ajjuma daal war na ab jullit bu ajjuma jotee julli bi lu mu nekk da ko war a bàyyi dem julli ci lii daal mooy àttee lislaam yi ngant lim ci xam mooy lu mënta ñàkk mooy sa da ngaa feebar mënoo julli ci wala nga nekk am musaafir wala yu mel noonu maa damay liggéey moo tax mënumaa julli ci lislaam xamul loolu lislaam daa bëgg nga bàyyi lépp waaw daa bëgg nga ida nuudiya yaa ayyuhal lazina aamanu la wax yéen ñi wax ne ay jullit ngeen ñëpp di dégg kay liggéey ci usine bi ma ngay dégg menuisier métallique ba sëriñu daara ba ñëpp ñi ngi dégg yéen ñi waxoon ne ay jullit ngeen signé ko ba ngeen dugg ci lislaam ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ne ko isa mu ne woote nañ jullit ajjuma loo bëgg ci ñun mu ne fasaw ila dikrillah bàyyi leen ku nekk na bàyyi la mu yoroon léegi nag mu des est-ce que am nga fitu yow bàyyi liggéeyu tubaab bi ngir julli ci est-ce que commerçant bi am na ngëm yàlla gu toll bàyyi njaay mi ak li muy neex dem julli ci subhaana yàlla nag mi ngi xool ba xam woote naa de gaa yi ñoo ne woon yàlla yaay suñu kilifa ci yow lañ jébbalu loolu mooy ab jullit laa mooy islam mooy jébbalu ci yàlla bàyyi ko si lépp loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi mu ne yéen ñi waxoon loola julli jot na ma xool ba xam menuisier bi jaral nag ma dagg waaw nga gis mécanicien ya gis carreleur ya gis móolkat yi ñëpp di móol yàlla woote ñu lànk toog foofa te ña koy def nag laa wax ñee ngay kuule jaxase seen ciment jàngalekat yi ak ñooy jàng ña ca l'école ba di jàng wuyu wuñ yàlla ndax lan ku ci nekk sa intérêt bopp moo tax am na ko wax dama nelaw dong lay def waaye jëralu ko mu dagg nelaw mi dem julli ji ajjuma wala dem julli ji suba kese te ñun ñëpp ñoo ne woon yàlla jébbalu nañ ci yow léegi ay jullit lañ yàlla woote na yéen ñi ko waxoon
yaa ayyuha alladina amanu ana ñi waxoon ne dañ maa gëm bàyyi nañ ma seen lu ma leen digal ñu def lu ma leen tere ñu bàyyi. ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw loo mën a jàpp bàyyi ko nga ne mënuma koo bàyyi ndax damaa yor liggéeyu jàmbur su ma demee daf may dàq xaalis ba ma ci doon fayee. subhanallah ñu ma ta yërëm lañu moo taxit nag fii la àdduna toll. wa darul baya ngeen bàyyi njaay yi ci la lépp dugg lépp loo mën a jàpp rek ñu ngi koy bàyyi. léegi nag bu fekkee foofu la àdduna toll moom tabarkàlla waxalaa kulli xaal tisbaar ak takkusaan daal bu fekkee ne yow wóor na la ne mënoo leen a julli maanaam ñu noddu tisbaar nga julli ñu noddu takkusaan nga julli am na beneen solution bu lislaam andi loolu nag du kiy liggéey ci isi nag kiy liggéey ci kii ñépp a ko man muy lan mooy da ngay bàyyi ba buñ noddee teg bu tisbaar jotee da nga koy bañ a julli ci saasa nga bàyyi ba ca cat la ma nga xam léegi takkusaan dugg si nga xam ne fi mu toll bu ñu ne woon takkusaan ñaata te mu jot ñu ne fukki minute wala ñaar fukki minute wala yu mel noonu su ko def nga daal di jël pause dem julli tisbaar boo toogee 5 minutes wala 10 minutes takkusaan jot nga julli ko suba noonu ngay def insha allah waaye doo julli tisbaar rek gaaw julli takkusaan noonu déedéet da ngay bàyyi tisbaar mu jàll. ma jox la ci misaal bu fekkoon nañu 4 heures la takkusaan di jot kon buñ noddee tisbaar da nga koy bañ a julli léegi nag boo négee ba 3 heures lan 40 mu des 20 minutes wala 3 heures 50 mu des 10 minutes nga daal di dagg sab liggéey daal di jàpp julli boo sëlmalee da ngay toog tuuti takkusaan jot nga daal di julli insha allah loolu la ñu tuddee jamxu suwar yi wala yu ko nuru jamxu suwar yi sax moo gën a taqaloo xam na ngay sëlmal ci biir rek dem ca bee insha allah wallahu taala alam. bu dee laaj bi tege mbokk mi leeru nee na moom ab chauffeur la day dawal oto léeg-léeg mu jóge ci dëkk bi ab jula la jaay ci dëkk bee muy laaj ndax dina mën a wàññi julli moom wax naa ko ba tàyyi duñ ne kii ab chauffeur la wala kii ab nàngam dañ naan daal képp ku jóge ci dëkk bii ñu ne la foo jëm nga ne dëkk bële dañ naan xoolal ñaari dëkk yi ba xam mat na ñaar fukki kilomètre ak ñaar boo nee mat na ko ñu la ndax da ngay def direct waxuñu nga jóge ci dëkk ba dem fanaan fii fanaan fee déedéet dëkk bii nga jëm ak dëkk ba nga fas yéenee wàcce toog fa ndax mën na ñaar fukki kilomètre ak ñaar boo nee mat na ko ñu la baa doo fa def lu ëpp ñetti fan boo nee axakay ñu la kon doo mën a wàññi boo nee déedéet ñaari fan laa fay def wala ñett ñu la kon nag bi ngay jóge ci dëkk bii ba keroog ngay jëm ci bee kooku moom mën ngaa wàññi boo àggee ci booba tamit mën ngaa wàññi boo fa dee jógewaat wala jëm ci beneen dëkk ñu la xoolal lañ la jàngaloon xoolal lool rek xoolaatal dëkk bii nga waaj a jóge ak dëkk bee nga waaj a jëm tey dëkk ba ngay jëm bu mu nekk sa dëkk wala fuñ la may soxna ba jébbal la ko mi ngi noonu maanaam yow ab jula nga yaa nga jóge Touba war a jëm jaw bi waaw kon diggante Touba ak jaw bi mat naa wàññi waaye nag boo xasee ba àgg jawbe dañuy xool ba xam ndax jawbe ñaata fan nga fi def boo ne benn fan ñu la baax na mën ngaa wàññi ñaar mën ngaa wàññi ñett mën ngaa wàññi boo ne ñeent nag ñu ne kon mënutoo wàññi wala nga ne ñaari fan laa fay def wala waaye jaw bi kër am may nañ ma fi soxna kon ba tey doo mën a wàññi boo bëggee jógee jawbe war a jëm feneen ñun la xoolal diggante jawbe gii ngay jóge dégg nga ak Kidira ga nga jëm masalan waaw kay boo bëggee jóge Kidira war a jëm Bakel ñu la xoolal diggante Kidira gi ak Bakel ga nga jëm moom daal diggante dëkk bii ngay jóge ak fa nga fas yéene wàcc toog fa diggante booba la ñuy xool na mat liñ la wax bu mat fan yi la wax bu ko fa am tey bul fa am soxna te bu mu nekk dëkk ba nga dëkk lii daal la léegi nag moom chauffeur laak nii laak kooku moom chauffeur ak ab jànkat ak lépp ñoo ci bokkee ku nekk foofa lay xoole rek wallahu taala aalam